jinne. déedéet aw ma jinne de man ay rawxaan laa am xam nga jinne non sëriñ bi jinne jamono ji fu ma dem rek dañ naan dañoo am ay jinne. waaw xam nga jinne moom luy jinne. waaw xam nga jinne du dara ndax jinne nit a ko gën a foor jinne nit mooy sangam maanaam nit jinne moo war a bàkkoo am naa nit mais nit warta bàkkoo am naa jinne yaa ngi dégg jinne moo war a bàkkoo am naa nit mais nit warta bàkkoo am naa jinne xam nga jinne maanaam mook rab benn la am ñoom da naan jinne naan rab am naa koo xam ni ab sëriñ la lay ñaan mos sama jox benn turu jinne ni ma yaa xaw la ko luyaa jinne ji may wooloo moom yaa xaw la ko luyaa la tudd ni ma 15 jours boo ci liggéeyee loolu dina ñëw indil la saagub xaalis ma xool ni moom mi may wax loolu léeg-léegi man lay woo ma yónnee ko dépasse xam nga yu ci bari ay tappale la waaw ki ma jox turu woowu ni ma yaa xaw la ko luyaa turu jinne la boo ko wooyee moom mooy ñëw jox la saagub xaalis moom mi wax loolu léeg-léeg moom problème mu xaalis moom la xanaa defu ko amul jinne yu ci bari noonu la demee de am naa jinne ñu bari gisuñu jinne jéguñu jinne xam nga sëriñ si jamono ji ñu bari loolu la ñuy bàkkoo jinne. waaw xam nga man lan lay bàkkoo ijaaba waaw man ijaaba lay bàkkoo maanaam fexee dégg fexee jubóog suñu borom mi yor lépp ijaaba nag li koy maye mooy jaama suñu borom te sellal ko di wax dëgg sàmm say cër sàmmante sa diggante ak doomu aadama yi waaye lu njëkk nga sàmmante sa diggante ak sa borom di jàng alxuraan lu bari di jàng xaside lu bari dafa am loo xam ni dinaa ko laabire ñii dugg ñi nga xam dañuy ay ñaankat lan gis nga ab ñaankat bi ci njëkk mooy war naa bari lu muy jàng alxuraan maanaam bu fexul bu amul ijaaba bu njëkkee loolu ñu naan bës tamit du ko mujje ndax yooyu yëpp maanaam jaayub saytaane lay doon day daal di daanu waaye fekkee dafa am ijaaba li koy mayee laa leen di wax ijaaba da ngay sell tey sellal tey jàng alxuraan lu bari ba noppi di werd lu bari maandu ci deru nit ñi tey jéggale tey jéllale tey jël sa alal di ko bokk ak nit ñi ndax comme da ngay laaj yàlla mu di la jox dangaa war di joxe yàlla boo ko dee laaj bëgg mu lay jox nga xam ni kii kat ku mat a jox la ndax day joxe day wax malaaka yi da ngeen koy jox ndax moom kat aji séddale la bokk na ci lii may ijaaba waaw bul jël nit ñi tamit di leen yéene musiba ñuy ñëw ci yow di la ñaanloo yéenal jaam ñëpp jàmm bul la ñaanloo dee leen ñaanal bul la ñaanalul dee leen ñaanal bul la ñaanloowul dee leen ñaanal waaw beneen bi ci topp mooy képp koo xamante ni dalaa ñaanloo bu jaree jug 4 heures du matin na nga ko def ab sëriñ daa war di ñeme toogaay guddi waaw sëñ ci waa ngoy wax ci xoqa ni góor yàlla yi foofu lan rawante fan naw ma fii lay li baax ma bil mun naa jaati maanaam mbaaj gi day nooy man laa bi nooy soxna yi toog gi leen xaar ñu gedd loolu fanaanee tudd yàlla wala ñu fanaanee naafile wala ñu fanaanee jàng alxuraan wala ñu fanaanee werd ngir jëmmi yàlla ñëpp di nelaw suñu borom bu doon libre waxtu woowu lay libre waaye ni sëriñ laa nelaw ba naaj bi tàng jër nga yeewu da ngay faj aajo da ngay nax sa bopp waaw beneen bi ci topp muy nit ki nga xam ni day sàkku si aajo man fii ma toll sa ñaa wax ndax man ñaan dama ci judd yaru ci xam lii maye dëgg ijaaba nit ki mën ngaa ñaanal nit ñi ñoom ñëpp seen aajo di faju ci yow it nga ciy tedd ëllëg yomal xiyaam nga dem aljana loolu moo am sens te loolu dëgg moo koy mayee waaw ki bu fekkee nit ki dalay ñaanloo bu laajee toogaay bu yàgg na nga ko def bu laajee bind bu yàgg na nga ko def bu laajee werd bu yàgg na am naa ci xeeti ñaani may def day laaj woor ay fan te loolu lépp ngir fexe jaam ñi seen aajo faju ki lay ñaanloo aajum faju ndax man rus naa nit ki jox ma alalam yaakaar ma jox ma te lam bëggoon du am man loolu àq laa ko jàppe moo tax samay téléphone sax maa ko yoral sama bopp boo ma wooyee man ngay jot waaw ndax rus naa loolu
waaw ñu ngi may signaler. te ñun ci boppam dañ lay woo dañ lay fajal saajo ba pare di la woo di la laaj ba xam gis nga ko am naa ko ma ko wax mu ne ma sëriñ bi de yow rek jaar naa ci sëriñ yu bari waaye ci yow laa gis kuy def loolu am na ñu sëriñ soo xamante ne bu ñu xasee jot sa xaalis pare nañ ci yow man nag dama lay ñaanal ba pare di la woo ba xam ndax sa aajo faju na kon xam nga li may def teg naa ko fu leer du ma neexal nit it kaay ma ñaanal la moom wax ko nit moom mook dee laay ma wala ma listixaaral la ba pare di la soññ déedéet waaw waaye am naa fu la ju doy ni moom wax dëgg yàlla bis boo ma yaakaaree sa digganteeg sa borom dinaa fexe ba du ma lu rusloo te sëñ Abdou Khadre nee na kii sàkku bu sonnee ka muy sàkku sonn nee na ñaari coono yooyu nee na yàlla du ko kii du ko delloo kii sàkku sonn def lu mu mën ki muy sàkku sonn def lu mu mën nee ñaari coono yooyu nee na yàlla du ko kii ñii ñaan tamit maa ngi leen di wax ab kii comme yedd naa sëriñ ba pare damay yedd ñii ñaan yow mi nga xam ni da ngaa doon nit ñëw ci nit mu lay ñaanal ngir jëmmi yàlla comme da nga ko yaakaar ngir yàlla ay wor bu ci amee yàlla génn ci waaw ay wor fu mu am suñu borom génn ci te suñu borom lu mu génn aajo ju faju dëgg la sëriñ bi nga wax ko li nga koy wax mu toog di la xaar sonn ci yow defal la liggéey la li may liggéey pare la nga waxoo defoo ci dara wala nga ñëw di ko xaaj ak naan ko lii laa lay jox boo demaatee yow du la gis kooku boo demee ba gisoo liñ la ñaan sax war ngaa xam ni man maa wor moo tax yàlla ñëw ay nit bu ñu ànd bëgg gis résultat dañuy waxante dëgg waaw. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi waaye nag ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Touba rawatina njabootu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ko tàmbale ci Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad di nuyu Serigne Djili sa lépp moom Serigne Abdou Lahad ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare di nuyu mboolem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ak Cheikh Saïb ñu ngi leen di nuyu nga xam ne fa la nu bokk di nuyu baax soxna Maguette Bousso di surtout soxna Jaara généralu Maam Jaara nga xam ni mooy borom Touba Poroxaan ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko siyaare nga xam ni lu jëm ci wàllu tissu bu rafet ak fii demee noonu yëpp ñu ngi ko da koy wecc ko foofu yu mucc ayib tubaarkàlla yu rafet léeg-léeg ngeen gis ma def yu rafet yoo xam ni tubaarkàlla ci moom lay bàyyi ko jóge ba Touba ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom yokk ko bu baax a baax démb la woon journée mondiale de la femme ñu ngi nuyu mboolem jigéen ñëpp sunu yaay yi sunu soxna yi tubaarkàlla nga xam ni seen fête bu ñëwee dañ leen a war a sargal nag sëñ Mourtala moom it soxnaam ñu ngi koy sargal di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm moom tamit ak tawféex di nuyu sunu soxna yëpp waaye di nuyu présidente ndimbal jaboot Ajaratu Ako Njaay di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral ko yàlla sàmm ko aar ko te li mu yéene ci mboolem ndimbal jaboot gépp suñu borom defal ko lu kawe njort am nga sax ay jigéen yu baax yoo war a sargal ci seen fête bi démb bu ko defee tamit nga daal di tàggoo waale rek waa Kuréel Vision nga joxe waale sa adresse joxe sa numéro téléphone ndax faaw nit ñi xam fan nga nekk ak fu nu lay fekk ñu mën laa jot ndax wax nga fi yoo xam ni xam naa man dinaa ñëw ci ndomba ga moom faaw ma ñëw ci sëñ bi ndomba gi nga am noo ma ci defal bismillah. waaw incha allah bari nañu ma war a sant kay ndax ñoom gis naa leen ñu men ci kër gi ndomba googu moom yow ñoo far boo ko bëggee rek incha allah rabbi dina yomb. incha allah waaw ngir xaalis am naa ci sunguf soo xam ne ku ko sangoo am xaalis. waaw am naa jaaro boo xam ne tamit doo ko takk di ñàkk. jaaro samsu wal xamar la tudd. suñu débat mën a yow xajul ci émission. waaw jëmmi jaaro bi daa ànd ak ay cangaay danga koy sangoo pare doo koo takk munoo koo takk di lijjanti dara mu jafe te dinaa leen may benn secret boo xam ne ku ko def di wuti xaalis di nga ko am loolu moom dama koy maye ngir jëmmi yàlla. waaw dinaa laabire tamit oto yi jaar ci appuyage bi benn dalib ma ci gis wax leen ko ñu bàyyi ko xel. waaw bu fekkee da ngaa bëgg da ngay wut wërsëg bëgg koo am. boo xëyee da ngay bind fa amaaman sàqulat mawaasinuhu nga bind ko 111 fois boo ko bindee 111 fois nga tëje ko isaaja a nasrullah ba mu jeex tëje ko salaatu ala nabi nga def ko ci ndox soo xëyee di ko raayoo waaye booy raay da ngay masaa dugal doo masaa génne baax raay sa xar kanam sooy lijjanti ji dina sotti bu doonee ab kéwal buy wuti dana daje ki mu wuti seex bu doonee ouvrier bu demee dana am métier dina am ñu koy liggéeyloo bu doonee maçon dina ko liggéeyloo bu doonee sax koo xam ni daa xëy di yalwaani ji dina bari ñu ko sarax bu doonee ab jaaykat dina jaral insha allahu rabbi bu dee wàllu nag wërsëg dëgg nga bëgg
am naa ci ay jaaro yoo xam ne boo ko amee di nga am wërsëgu doy ni duusu géej gi waaw. addiya bari na lool. addiya ji dama ciy def xéewal ndax man moom ñaan moom jaamu yàlla rek laa ci jublu ndax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi waaw. autoroute bi nag nga xam ni mooy Apias am na dëkk bu naan am na jinne ju naan wax sew waaw wax sew am na dëkk bu naan sew boo demee ba génn njaareem jublu Tuubaa am na dëkk bu la féete ndeyjoor ñu naan ko sew xam nga Apias bi ci digg àll bi la nekk am na jinne ju naan wax sew moom sew la dëkk waaye dafaa yàgg léegi nag jëmmi accident yi am yépp foofu la amee ndax oto Apias bi oto yi duñ daw ndànk waaye jaaduwul oto di fa accident ndax kii dem am na ñetti yoon yoo xam ni du daje kenn kii dikk am na ñetti yoon yoo xam ni du daje kenn kon foofu accident waru faa mais am na bërëb boo xam ne accident yi ci dégg yépp ci bërëb boobu la amee génnul diggante boobu jinne ja fi Apias bi jaar Apias fi mu jaar maanaam day kër jinne ji ci côté boobu foofu daa amoon xuur boo xam ni waa dëkk bi xam nañ ko waa sew xam nañ jinne ji xam nañ rab boobu rab wi sew la tudd foofu la xuram nekkoon ay ati at la fa dëkk rab wi nag ñi ñee ko tooñ ndax ñoo fekk foo xam ci digg àll bi la Apias bi jaar fi ñu bëgg a suul këram bi ñu suulee këram dañuy def ñoom sinuwaay yi bu ñu tabaxee ba pare bu ñu jëlee seen oto yi ba sotti béton bi ba kii ba pare ba rancélé ba sotti kii bi ba pare bu ñu ñëwaatee dañuy gisaat mu defaat aw xuur sinuwaay yi ko doon liggéey xam nañ li may wax ak ñi dëkkee foofu waaw nee nañ am nañ ci loolu ñaari semaine heure bu nu maasalee bu nu ñëwaatee fekk mu def xuur mu gasuwaat heure bu nu maasalee bu nu ñëwee mu rosaat heure bu nu maasalee bu ñëwee mu rosaat ñu laaj waa dëkk ba seen waaye sax jël nañ seen appareil yi teg ko ci foofu di xool li ca nekk ñu xool gis fa koo xamante ne ci biir mi ngi sàngoo perkaal bu weex tal te dara dalu ko te maanaam perkaal bi deful taas waaw. ñu laaj waa dëkk bi ni leen fii xanaa ay armeel la woon ñun ko fii doon ay armeel man naam nag mag ñu njëkk ña ñoo fi daan denc am na ñoo xam ne suuf du leen lekk man naam mu bokk ci ñooñu seen appareil yi leen gisee loolu ñu ni leen fii kat waxtu wuñ ko raasalee ba war a sotti gadron bu ñëwee dañuy fekk mu defaat pax nee na ñun de am naan rab boo xam ni wax seewu la tudd ci dëkk bi la nekk waaye xur yi xuram la woon te da ngeen koo suul moom mooy mabbaat tali bi ñu woo saltige yi nit ñi xamewuñ ko noonu moo tax il faut ma leeral leen ñu woo saltige yi bi ñu ñëwee ñuy jat rab bi ba ni il faut ñu génnal ko nag wu weex loolu bokkoon na ci li yàggal Apias bi nee ñu génneel ko nag wu weex taal ay taal ngir bëgg mu jàll ci mu puus ci njëkk ak teraanga mu sotti ndox ci changé mbooloo mi gis seen waay gis mu sotti ndox fay sawara fépp salte gi daal ni dafa xeeb benn nag wi nan wutaat nag wu ñuul bi nu wutee nag wu ñuul taal bi tàkk ci lan xam ni bàyyi na bi nu bàyyee nag rab bi léegi dafa puus bàyyi leen ñu defar seen tali yéen mu ngi ci digg àll bi accident boo gis day fekk mu soxla ci côté bi bu dee jéggi oto bu ko jegee dalay wut ci lum la dóor foofu la accident yi xewee ku jub foofu na nga def ndànk na ngay teggi sa tànk boo génnee njaarim jëm ci Touba am na rab boo xam ni day jaabante ci yoon wi ci digg tali bi fi la këram nekkoon léegi nag saraxeel nañ ko saltige yi saraxeel nañ ko ba mu puus léegi nag bu dee jéggi di soxla wet gee oto bu mu dajeel da lay fël dana toj sa puno wala mu wut dóor la ci territoire wala mu saaraan loola mais benn oto du ko tardeel loolu moom maa ngi koy lancé sa force ku jub foofu rek na ngay wàññi ba jàll ci ndànk ndax ku am seetlu Apias bi maanaam accident yi ci am yëpp foofu la waaw damaa mos a dugg ci oto nag gis ko mu jéggi ma wax chauffeur bi bàyyi chauffeur bi def ndànk ma romb leeral naa ko chauffeur boobu waaw baax na jërëjëf ndax daa am tur yàlla yoom boo koy liggéey da nga am gëstu
loo gis lu nit ñi gisul da nga koy gis nit ki sax boo ko gisee da nga koy mën a wax lu bari ci boppam waaye yàlla seere ni maa jullee Touba timis jub rab bi muy jéggi ma ne chauffeur bi defal ndànk mu def man ko may ko mu jéggi waaw chauffeur bi def ndànk ralentir mu jéggi man ko jéggi na mën ngaa jàll bu ko xamewutoon noonu nag day ñëw mu dal ci kaw baax na jërëjëf kon maa ngi siyaare bu baax a baax Mourtala bokk ci kër gi bokk ci sama njaboot waaye di ku jàpp ci liggéey bi di dalal gan ñi ndax man mënumaa ni ci biir ne fii waaye moom mooy dalal gan ñi soxna Faatu nga xam ni xéewal yi ñu fi jëfandikoo yëpp moom ci loxoom lay jaar te loolu mënut a weesu doyloo nit ki ndax ki lay toggal ngay lekk kooku moom nga gën a wóolu ci àdduna maa ngi koy ziare di ñaan suñu borom defal ko saxaadatu daare ni defal ko li mu bëgg ci kër gi moo ko xam waaye di nuyu bu baax a baax Ibrahima Seck moom it bokk ci ñi nga xam ni wóolu nga leen ndax ki nga jox sa baaru oto tamit muy dawal kooku tamit wóolu nga ko ndax oto ni mu doone malaaka ki nga jox ne ko del dawal fu ma jëm yaa ma yóbbu kooku tamit wóolu nga ko waaw di ziare baax Abdou Aziz sama rakk ak As ak sama dëkkandoo yi di siyaare sama waajuru góor Cheikh Ibrahima Khalil Niang sama waajuru jigéen soxna Khady Sène waaye di siyaare sëriñ ji Cheikh Abdoulaye sama sëriñ di leen siyaar nag yéen ñi ak Cheikh mi nga xam ni moom buur yàgg na ak man waaw bi may wax naan ma bis dana jot ku la bëgg a jot maanaam dana metti ci moom booba du tay booba sama yaat sax bariwul waaw maa ngi ñaan suñu borom guddal fanam tamit wéral ay cëram maa ngi ñaan tamit seen télé bi yàlla na dem ba raw télévision nationale waaw yàlla na dem ba àdduna lu ci waaye di wër bëgg koo gis wala lu waaye bëgg mu siiw bu leen woowul du siiw loolu moom maa ngi koy ñaan ci barke Matlabul Fawzayni moom Abdou Niang mi tamit di ko mën a jàng xasida waaw di nit koo xam ni ba ma ko xamee ba léegi yàgg na man mën naa laa xam lu yàgg di la seetlu su ma la duggee rek xamal ni mën ngaa dugg ci man ndax mën naa laa xam at moo xam ne dama lay gis rek di la bàyyi ci biir maa ngi jàng say qualité waaye bi ma duggee ci moom yàggul waaye yàgg naa koo seetlu waaye musumaa gis mu def ak yiwati dal na yiw na mën naa jàng xasida ibbeeku na yéene ne ñëpp jàmm ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom wéral say cër guddal sa fan li nga bëgg ci xasida yi ak liggéey bii ngay def yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal numéro bi nag képp koo xam ni bëgg nga cee jot da ngay def 78 530 69 81 78 530 69 81 wala nga def 76 883 18 76 76 883 18 76 adresse bi man nag maa ngi dëkk Touba Mbacké tali Soxna May bi ñu naan ko asalem 2 am naa fa jamono yu ma fay nekk waaye fii laa lu may nekk di Géejawaay mbaaru sëñ Saaliw ci arrêt 41 bi ci bassin bi ñaar boo fa ñëwee rek woote ci 78 530 69 81 incha allah koo laajte Mamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi na la woon kër gi boo wootee ñu jël si la baax na jërë ngeen jëf ñoo ngi jéggalu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan di ñaan yàlla na suñu borom defal ñu mboolem li ñu bëgg barke alxuraan. jërëjëf sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi waxtaan wi xaju sax ci émission bi ndax bari ñoon dina nu ñëwaat waxtaan lu jëm ci wàllu jàngoroy kajoor gi mooy ndoxum siti ak hémorroïde yooyu yëpp dina nu ci ñëw ndax am na yu ñu ciy dégg dina ñëwaat ñu amaat beneen jotaay ñu waxtaan ci yooyu noonu waaye laataa ma tëj bi ñu tàmbalee sama xarit dafay ñëw buur géwal dafay ñëw di sama xarit ma bëgg ko lool ngir mu doon géwlub Serigne Touba waaye bëgg yaayam di ko baax nga xam ni ndeysaan teraanga ju mu am rek yóbbu na ko ci waajuram ak soxnaam ak njaboot gi buur maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax jàmbari Cheikh Issa Diène ji borom Diène ak Lagan Baye Youssou Diène Baye Baara Diène kenn du yow li nga may wax yëpp ci sama waajur yi ci yow la ëppee jërëjëf. dama tàmbali rek nga agsi fii kër Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi di sa xarit. waaw sëñ Lamine nag dama ko ñam xam ko muy nit ku baax nit ku am valeur nit koo xamante ni borom secret rek mën naa cee yem li mu yor ci ay secret tubarkàlla macha allah